ñu way ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ay bayaan fii tey jii ma way bii sëriñ xol yépp xëtti ci moom kasak yi maase sagoo may way di bind ci moom jëfam juris tax na ma xàmmee ki dëgg ki nat ibnul basira ngi nii sore keneen ku dul moom damay sawar di ko way te way cosaan la ci man may soobu way ci xalif ba ñépp na ana moom ndawam na xel ma rafet mu taaru tey defu jàm tànnee fa njiidu lewet wallahi wax ji du juum mus la xatal lu gunul munta xatal lu gunul wallahi faw ma sawar di peese wayu ci moom way lay li doy sama ndam xarañ soreek ñëgalëm ba ngay xalifatu am lay sadda way wuti ndam roytee fa doy muntaxaa kuy wër ba gis na la dee kii kenn la ku ni mel dootuñ ko gis du fi am kii kee la roy ci dëggal kii kee la roy ci bégal kii kee la roy ci seral kee nee la roy ci imaam ma caq-caq bi nga xam leeral la jox la misaal kuy bàyyi xel na la buur yokkal samay ak i koom bàyyam ba Cheikh Abdoulaat mooy kamu roy ci dëggal Cheikh Fallu mooy kamu roy ci mbég ma cay sunu maam Cheikh Saalix yi kamu roy seral na xol yi ba dem Cheikh Jiili mooy kamu roy kàngam la moo di imaam kàngamu kàng yaa ngi nii xalifa ameli kii amul feneen te du am feneen te dootu fi am njuy njàjjalaat woyoon xeb naa ko man ci bayit ma del ci woy fi basiir taxul ma soxla ci koom ibnu dawda jang ma ne woon si aadam mooy ki la woy basiiru mooy ki basiiru moo di turam yokkal ko may ak i koom ba ngay basiiru ñu gis bi ko yenente ci yow ba ngay xalifatu am lay sadda woy wuti ndam ba ngay muntaxaa ngay fees ngeneel tey rafet jikko danoy Cheikh Basiir mooy kii ku koy tëkku moo ngi juum al muntaxaa danga noo woon ab murit ci meloom xamal ñu pakk ya tey ku soobu rooti ngërëm gërëm la war Sénégal Tuuba mbulay sa cosaan ci géej gi leer yi nga naan sa ndam li mat na xalam royteef yu mag yàlla daati noo ko sànni ngërëm te yib ñëwoon ñooña nga ñi fiy gisul sa dërëm alhamdu ngir santa war ci xeeti may yi ma gis waykat yu mag sàddanal may door a xëcc ci xalim ndaanaan du jéebaane du xas du mer du xuloo ki raw na kàngam ya ndaanaan ya ñépp a ko xam ndaanaan du jéebaane du xas du mer du xuloo ki raw na kàngam ya ndaanaan ya ñépp a ko xam ku mel ni kii dootu am du fii du fee du fële dootuñ fi gis ku nu mel ki ab sag la ñépp a ko xam sosoo te it sof nga yow sa sos safal li saful sa sof yu sof yi nga sof danga koo safoo ci ngërëm garmee ngi nii di ko ñépp maase naan yow a yow man tam ma naan yow a yow ñun ñépp yaay ki nu moom garmee ngi nii di ko ñépp maase naan yow a yow man tam ma naan yow a yow ñun ñépp yaay ki nu moom yaa gën ku baax ku fi teew yaa gën ci ñiy bëgg a ñëw tey sibtu ahmadu naa ji wax dafay lu ma gëm na kaw ga mel ci rafet la biir ga mel ci rafet taaru basiiru la jël yàllaay ka atte mbiram kersak yeneen bi la yor postifu Seydi Xomar dëggug Abu Bakrin Osman la roy ci tabeem dundal te mbàkke nga wér sa yoon wi day gën a leer nga yàgg yi ak a waar sa ñoñ ba kenn du gëlëm soldaaru Cheikhul Basiir way wi jural la munir xalifatul muntaxaa defal lu sut mbiri koom salla wa sallama fil aali saxaabatihi basiiru mooy ki la way defal mu mucc ci juum salla wa sallama fil aali saxaabatihi basiiru mooy ki la way defal mu mucc ci juum allahumma salli ala sayyidina Muhammad